yegg si adversaire tey mu gis sànq di leen te kenn ku ne teg sa morom gën lan la te combat bi ñëw waaw combat bi ñu toll fii te du sekk tey bii mooy sa ñaata combat tey nga dégg sa adversaire li mu wax nee na mooy mbaam àll bi yoonu làmbam sax du woon yow da doon màggali dana wàcc naan ndox pour mën a demaat waaye li mu hésité mooy soo si gën la ci bopp lu dóor nga daanu fan la teg ba ñemele tax ba da dóor nga daanu non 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 fii du làmb ji fii du làmb ji fii du làmb ji non non waaye dama wax waxal ma jaay gars yi déglu la li ma bëgg looy wax muy leer baar bañ fi maa la mën daa ci alxuraanu karim wóor na yàlla yaa ma mën yaa ma ko doole mais dama lay dam yow boo ma téye bi yow yaa ma dugal ci làmb ma nee naa dama tukkoon bàyyi lépp am lu ma nekk ci làmb moo ma indiwaat nii kan mbër yi ma bëgg a feeñal mais du yow kan mbër laa bëgg a feeñal ci làmb wax arrêté mais du yow mais Pikine boo ngeen mën ñëpp Ama Baldé rek laa koy bàyyi parce que dama koy yàgg bëgg mais Pikine ñëpp maa leen mën maa leen tax doole bàcc waxatee bu leen laala xanaa doo xool xale bu ndaw bi ngay waxal maam àll bi bu leen dóorante lu mën a am rek bu leen dóorante lu mën a am bu leen dóorante mënoo wax yaa ngi fa dina lu mën a am bu leen dóorante ngeen jëm Serigne Touba dëggal sa bopp billahi boo dëggee sa bopp ndaw laa de boo dóor nga daanu billahi wallahi taala billahi wallahi wa taala boo dëggee sa bopp mu dóor nga daanu maanaam man fu d'accord dañ ma ngem de kaay waa dañ ma yaakaar ñëwal du ma def seen yaakaar d'accord léegi nag li billahi wallahi taala loo wax de beer takk rek nga mën mënoo bëre takk nga mën jaay doole champion nga nag champion bu rëy nga mais maa lañ jëf jox yàlla d'accord dañ soxla de te maam ku ma lambaay dañu woo ñun mbëru tënge yëpp am lu ñu dee mais naa wane sama bopp fii bi ñëpp xam d'accord léegi arrière comme programme bi bari na waa taxawaa tam bi mamaa la bi la booy booba léegi nag yaa ngi nekk si sa bi di njàll di tagg sa yaram da nga toog yaa la mën tëdd la doole da moom doole waaye ay doom essence yow yow entraîné ki de dama contact bu baax bëri bu tool ba contact ma simeeku maa la gën a pare pour mën na ko ma sama bopp 10 combat waaw maa ngi ñaata 10 combat dama lay tóor nga seet nga ay 10 combat dama lay tóor nga nelaw kii ma koy tóor mu nelaw non foog ma wax damay wax de maa jël contrat jàmm damay wax waaw loolu laa xalaat parce que li ma ne da nga ne dafa am lu indiwaat est-ce que fi nga retourné fi nga daal yu dina nooy kii kii day moom sama yoon dama leer nii sama yoon dama leer parce que sëñ Bamba kii mënu ma daan ah ñeena mënoo ko daan de billahi doo ma daan billahi doo ma daan boo ma daanee suba lu waat gaal lamb billahi doo ma daan lu waat billahi doo ma daan mu neexee suñu borom
entraînement mooy may ndam. d'accord waa léegi mooy may ndam wala fit wala bëri. dama koy am sa kaw xanaa yàlla xañ ma. yàlla rek léegi nag def leen ni kenn ku nekk woote parce que li am solo léegi li am solo mooy arrière leen arrière laa tuuti arrière leen léegi li am solo mooy wax nga sa adversaire wax na wooteel moom it mu woote ñeneen ñëw parce que li am solo lépp mooy le 4 kenn ku nekk li nga wax nga def ko wooteel ñu bàyyi la nga wooteel. waaw di woo Sénégal di ñaan lépp Sénégal ñu ñaanal ma Sénégal maa ngi leen di tàllal naka ñun ñëpp ngeen ñaanal ma di leen wax ni xale bu ndaw loolu Baye Fall bi daal di sëñ Touba bi waaw borom xol bu rafet maa ngi ñaan tënkee na ma ñëpp ñaanal di woo fukki penc ak ñaar yëpp ndax ñun ay lébu lañu lébu laa si yaay lébu laa si papa di woo ñëpp nag di woo Tëngéej di woo ñaambay borom suñu édic maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jëndal ma ay bolok ndax combat bi dama si bëgg mobiliser def si stade bi lu gars yi deful bëgg naa jël 10 bolok nag te bëgg naa nga jëndal ma ñetti boloku ticket nga di zoo maa ngi lay woo si combat bi Mbay Bey maa ngi lay woo si combat bi di woo Mame Ngor Jasaaka yaag sa soxna maa ngi lay woo ci combat bi bàyyi ko mu woote waaw di woo Alsane Sène maa ngi lay woo ci combat bi di woo Baye Fall booy may toogal ñoom Samba jëwriñ ñoom Xuru ñoom Jëri Seck bàyyi ma kenn di woo sama mafia bi sama fan si club bi ñoom Fatmata Kan ñoom sa yaaram ñoom yónni maar bàyyi ma kenn daal maa ngi woo ñëpp leen da ngay juum Tëngéej maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale sama combat di woo président Yugo bi bëgg naa nga jënd ma ñaari bologu ticket jàpp si nga wax lan ci sa adversaire loo koy waxaat. kii li ma koy wax mooy lenn kese la man kan mbër ñoom dugal si lamb mais moom droit des arènes. kan mbër yooyu kan la. kan mbër Ada Fass moom dugal si lamb dama ko bëgg a feeñal. waaw wane li ñu si lamb non